dimanche la moomee. waaw incha allah rabbi waaw. incha allah 3201 ah. waaw 3200 waaw. waaw baax na. baax na jërëjëf waaw. jaajëf ku baax. jërëjëf. jaajëf leeralaatal ma ko ci rajo bi rek mu gën maa leer waaw. incha allah moom rajo bi laay dégg waaw. jërëjëf waaw. baax na waaw baax na jërëjëf. jërëjëf macha allah jërëjëf mbokk moom 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mooy buumu jokkoo gi rajo Baol Média FM 88 628 19 05 88 la 628 19 05 ñoo ngi jégalu mbokk yi nii ñëwoo xam naa dañoo nekk ci rajo incha allah ba émission bi jeex 88 628 19 05 sëñ Modou dama ne la bu fekkee limu tur bi kese la day nekk 50 mooy nekk limu tur bi soo boolee tur bi ak sant bi ma ngi lay jox 3201 ci 88 628 19 05 asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ku baax ki maa ngi lay ziare. Moussa la tudd Moussa. Moussa. waaw. maa ngi lay ziare baax na ko yitti. sant yàlla bu baax a baax. tubaarkàlla yàlla na sant yàgg. alhamdulilah. sëñ Moussa la nekkoon yitti. seew yi. da nga bëgg xam ñoom seen rek yëpp rek. ah. yëpp rek xoolal ma yëpp. da nga may jox sa tur waajur bu jigéen ak sant bi. donc kër rek laa wax comme sama kër. nga xam ni. tabbe xabi nga sarax beeg. tabbe xabi sarax beeg biddiw bi. waaw. waaw koy macha allah. jërëjëf la si jiitu mooy tabbe xabi sëñ Moussa mi ngi nekk neer yi mooy ak leer waaye itam biddiw bi mi ngi tudd Mouride moom talaata la moomee. waaw talaata la moomee dalay wax na talaata bu ne biddiw bi day xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures sëñ Moussa. waaw incha allah rabbi da lay wax ne la bu fekkee ne tey jii ci alxames ji sa biddiw bi tudd Mouride ab génnam bu njëkk Mouride mi ngi nekkoon 8 heures gannaaw ba mu génne 8 heures dugg na 9 heures ñaareelu génnam 15 heures dugg 16 heures ñetteelu génnam mi ngi nekk 22 heures. 22 heures Moussa kon sa biddiw sànq ci gannaaw la dugg ndeysaan ba mu duggee boobaak léegi ñett ci ay semaine rek ci lay toll. ba mu duggee boobaak léegi ñett ci ay semaine ci lay toll kon moom fajar la war a génnaat waxtu 5 heures bu génnee 5 heures nag mi ngi dugg 6 heures suba ci aljuma ji incha allah Moussa kalaamullah sa biddiw mi ngi war a génn midi. su génnee midi mi ngi dugg 13 heures ñaareelu génnam suba ci aljuma ji 19 heures dugg 20 heures ñetteelu génnam mi ngi war a nekk 2 heures incha allah rabbi kon seex bi heure yi daal mën ngaa tànn di si ñaan sa borom barkeel defal la ci lu kawe njortaloor incha allah rabbi sëñ bi sarax bi dalay wax ne la nga wut li nga xam ne nii mooy juróom-ñaar ci doomi guro lépp nag mën naa nekk guro gu xonq nga boole ko ñett ci ay mburu nga sarax ko incha allah rabbi jërëjëf Moussa jërëjëf ñu jële keneen ci 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mooy buumu jokkoo gi 88 628 19 05 88 628 19 05 88 la 628 19 05 incha allah rabbi ku si jaar rek da ñu mën a jot. kal xaadiriyati wa tijaaniyati wa faazaliyati wa dabaaxiti wa xayrihi min al aqtaabi. Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na lu di muxaddam laa di waab ku dib alhaaji maa la waab boo léegi Cheikh ku ma ci woon. 88 la 628 19 05 ñu jëli ki yëglu ci ligne bi asalaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. sëñ bi ñu ngi ziare. noonu ko Salika. na nga def ak yitt yi. ñu sant bu baax. tubaarkàlla yàlla sant yàgg waay. man dama doon leerlu sama biddiw. da nga doon leerlu biddiw bi. sama sarax. tur bi ak fan la may woowee. maa ngi wootee mbir mi sëñ Fall. ak Adama Faye. Adama Faye. Faye. Adama Faye. waaw. Adama Faye. jërëjëf soxna Adama tabiha bi soxna Adama tabiha bi mi ngi nekk naar yi mooy ak leer waaye itam soxna Adama biddiw bi mi ngi tudd Zamzu moom dalay wax ne la bisub dimanche la moome dimanche. Zamzu nag dalay wax ne la dimanche bu ne incha allah bi biddiw bi day xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures incha allah bi
biddiw boobu dalay wax ne la saa yu génn rek lépp loo xam ne nii nekkoon na sa yitte soxna Adama rëcc na dana mën a ñëwaat ci 88 la 628 19 05 mooy buumu jokkoo gi 88 la 628 19 05 88 628 19 05 incha allah rek ku ci jaar da ñu mën a jot ci rajo Baol Média FM 97.1 88 628 19 05 ñu jëli ki ci yoon bi ci rajo Baol Média FM émission jotaayu xam-xam salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. kooku ab dégg-déggam des na waaye dana mën a ñëwaat ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi kon bu ko defee ñu njëkkante ak waxtu wi boo ko defee leerale leen tuuti ci la jëm ci wàllu xelmu nujum lañ doon wax te côté boobu nag jàll ci sourate Yaasin ak lenn ci ay njëriñam waaye mbokk yi téléphone bi ku fëgg ñëwul rek da ngay fëggaat su fekkee da ngaa woote jàllul incha allah da ngay wootewaat ndax yow mi bëgg a tukki kat dem aéroport ñu ne la tey gars yi xëy suñ wala tey kat pour nga mën a dugg ci bureau bi lijjanti li ngay lijjanti di jàppane wala nga dem ci ambassade wala fu mëntu nekk rek la ngay lijjanti bu sottiwut da ngay delluwaat moo tax ma ne la kon di la jox misaal soo fëggee sottiwut da ngay fëggaat ci 88 628 19 05 88 628 19 05 soxna Khady Dia ñu koy wax soxna Khady Saa nekk fële ca table Cheikh Mahamadou Fadal ñu ngi koy nuyu di ko siyaare moom itam day wane ne mi ngi bàyyi xel jotaay bi waaye itam ku ci mel ni ñiy bàyyi xel jotaay bi daal mbokk yi bëri nañ waaye ndeysaan ku lim rek doo ma tal soxna maam Jaara moom itam nee na mu ngi bàyyi xel ku ci mel ni sëñ Mor Cissé mu ngi ñuy bàyyi xel waaye itam ku ci mel ni sëñ Cheikh Gaye dañuy bàyyi xel ku ci mel ni soxna Ayda Surang dañuy bàyyi xel soxna Nen Ni Njaay soxna Nogay Mbuub dañuy bàyyi xel waaye itam ku ci mel ni sëñ Mamour Guèye ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare moom itam ak soxna Rama Guèye ak Baye Guèye nekk fii ci pàkki xel comme ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare sëñ Xaadim dañ lay beral nuyu ak siyaare bu baax a baax di daan na yow di la siyaare soxna Xadi ñu ngi leen nuyu di la siyaare bu baax a baax ak sa borom kër ñu koy wax sëñ Kaso ñu ngi koy nuyu di ko siyaare di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm bu baax a baax Baye si ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare 88 la 628 19 05 Sëriñ Mouhamadul Muntaxa Njong di jëwriñ ci dong yi ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare Abdoulahar Njong di rakk ci moom ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm 88 la 628 19 05 88 628 19 05 muy buum ak jokkoo gi rajo Baol Média FM 88 628 19 05 Baye Cheikh Gaye di jàll bëgg fàllu ñu ngi koy nuyu di ko siyaare bu baax a baax di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm Cheikh Abdoulaye Diop Touba Madiyana nuyu ko siyaare ko ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm Oustaz Mbaye Ndiaye ñu ngi koy nuyu di ko siyaare moom itam di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm waaye itam DC dañ koy ñaanal bu baax a baax moo ko soxna war xafaal di ko nuyu di ko siyaare di ñaan suñu kàddu fekk ko ci jàmm soxna Maguette ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare soxna Maguette Sey di ko nuyu baax di ko siyaare di ñaan suñu kàddu fekk la ci jàmm soxna Ndeye Diagne moom itam ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko siyaare di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm Ibrahima ñu ngi koy nuyu di ko siyaare jekk la xasaay seen asalaamaaleykum wa rahmatullah waaleykum salaam sëñ bi ñuy ziar. waaw koy nax nu ko saalika naka yi tey. sant yàlla gërëm Cheikh Salihu alhamdulilah waaw dama doon leerlu sama tabiya ak biddiw. tabiya bi ak biddiw bisimilah tur bi ak fan la may woowee. waaw. tabiya bi ak biddiw bi la bëgg a leerlu waaye nag tur bi ci boppam moo ak siwul dana ñëwaat ci 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 mooy buumu jokkoo gi 88 628 19 05 88 628 19 05 soxna Minta ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare digg ABD ñu ngi koy nuyu di ko siyaare Sëriñ Fay ñu ngi koy nuyu di ko siyaare borom guddi am na borom di ko ànd ak kan Babacar ñu ko xam ci mbay normal di ko nuyu di ko siyaare moo ko waa këram ñëpp rek Mbay Sekk borom xam sa yoon ñu ngi koy nuyu di ko siyaare xam sa yoon Baol Média moom bàyyiwu dara ñu bëgg xam seen yoon maanaam ñi nga xam ne nii mbokk yi dañuy am lu leen lënt ci seen yoon mbokk yi ñoom itam danañ mën di ànd ak ñun incha allah rabbi ci émission xam sa yoon Babacar di ko def Mahamadou Moustapha Basir moom itam macha allah ndeysaan xam naa ne day dafa xaw a sonn waaye daa war a ñëw rek ma forcé ko ne ko toogal force nag toogal force
moom xam naa nag waruwaay bi da koy sonal moom itam ak itam nangu gi nangu na te am na waruwaay askan bi dañ koy soxla rajo bi da koy soxla waaye itam soxla bi boppam dañu da ko soxla Moustapha Bassir ñu ngi koy nuyu di ko siyaara ak fan sa këlëbam bi yëpp teeru Moustapha Bassir maa ngi koy nuyu di ko siyaara bu baax a baax waaw fan sa këlëb Moustapha Bassir itam ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di ko siyaara soxna Awa Saw waa këram ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaara moom ab rajoom kenn du sàppi Baol Médias ci la ko bàyyi bu génnee sax nekk ci barabu liggéeykaay ba ma ngi ci rajo ba ci téléphone ba di bàyyi xel Baol Médias 97.1 waaye waa kër Baye Mbaye Kane ñoom itam ñu ngi leen di nuyu baax di leen siyaara dañuy bàyyi xel ak suñu dëkkandoo yëpp mbokk yi yaakaar naa li leen jotal leeral ci wàllum xel mu nujoom jàpp ngeen ko te mën na bàyyi xel bu baax a baax am na ci côté boo xam ne duñ ci xuus bu baax li tax duñ ci xuus bu baax mbokk yi mooy ña ngi naxaate il faut ñu am nu ñu naxaate waxtu wu ne saa su ne bu fekkee dama ne woon rek Moustapha Bassir dama ñëw ci moom 23h jot na ma ñëw ci moom mënuma bàyyil ba suba mu ne ko sëñ bi teg maa dimbale mënuma bàyyil ba suba mu ne ko teg maa dimbale mu dugg ci biir jël la mi jël jox ma dem gisuma ne Moustapha dañuy wax waaye moom nekk du waaja la waaye nag man maa nanguwul mu doon waaja ndax lan damaa ñëw mënuma suba rek ma ne ko dimbale mënuma du suba wala ma ñëw ci nii bi sax gis lu mu wartu gis moom daa bëri bagage ne ko sëñ bi kon maa ngi dem ba suba danaa dem force te kenn du ma ko wax dem force te kenn du ma ko wax ah wala ma ñëw mel ni ko jaxasoo mel ni ko fi nekkatul mbokk yi nangu ak baax ak am solo ki nga dagg dangaa dagg sa yitt ñëw ci nit ki ñëw ci ki nga ne ab sëriñ la wala ki ne ab sëriñ la wala ki nga jàppee ne ab sëriñ la wala ki nga jàppee ne moom moo la war a dimbali ci ay ñaan mbokk yi nga ñëw ci moom mun na la bàyyil ba nangam nga ne duma bàyyi loo jaaxle kay jox na la rendez-vous fonk rendez-vous kan mooy dem ci benn docteur bi bindal la ordonnance ne la jëndal ordonnance yi bàyyil ba bisaan nga desiwaat wala nga àgg mun la tey du ma liggéey wala nga àgg sax mun la tey ticket yi ñu doon joxe mat na bàyyil ba ëllëg nga ñëwaat doo fa taxaw di saraxo naan may ba nangam la daal docteur ba de wax ngay def waaye ñu baal ma yow bu ma leen waaye ñoom wàllum saahir la ñuy liggéey donte am na si ñoo xam ne yor nañu wàllu baatin waaye liggéey ba ñuy liggéey ñoom wàllu saahir la te ñoom loolu lañ la wax da nga koy respecté astama ki nga jàpp ne nag xam na saahir xam baatin wala xam na leen ci saahir xam leen ci baatin mbokk yi gis nga baatin sax dañoo dem ba foye ko baatin wallahi dañoo dem ba foye jëmmi baatin mooy li nëbbu waaye nag am na si ñoo xam ne dañuy wax ne lépp lu nëbbu rek baatin la waaye la nëbbu te nit ki xamu ko maa ngi ci studio bi nii man fi mu toll nii li ma nekk su ma neexee ma ne mbirum baatin la waaye su ma neexee ma ne mbirum baatin la mu ànd ak saahir su ma ne baatin la kamay seetaan live mën a dugg ne ma sëñ bi du baatin ne ndax maa ngi lay gis ma ne ko xam nga baatin la ndax am na koo xam ne gisuma daf may dégg waaye gisuma yow yaa ngi may gis damay dégg kon yow nekkuma baatin ci yow ndax gisuma la ndax gisuma waaye nag baatin nga ci man ndax gisuma la yaa may gis dama dégg mbokk yi xoole loolu ki jàkkaarloog man di ma seetaan di ma gis di ma dégg man nag gisuma ko dégguma ko waaye bu yëkkatoon ab téléphone am mën naa di ko dégg waaye mënuma di ko gis am na ca feneen fu mu jaar ma man di ko gis man di ko dégg mbokk yi suñ borom daal mooy yéeme moo tax léegi-léegi nit di dem ci nit di ñaanlu kebe ñaanlu day xam la mi xam ba pare bàyyi ci biir la tax mu ni moo tax mu ñëw ci moom da yëkkati garab yooyu jox ko bàyyi ci biir kooka moom itam dana xam ne jox nañ ko garab yu baax waaye nag mbokk yi ñaar ñooña lay xew ci biir xoolante rek bàyyante kenn ku ci ne xam la nga xam dem am na ci kook dana ñëw xool xam ne kii wax ne ab sëriñ la xamul dara waaye nag yor na xam-xam xam nga am xam-xam ak yor xam-xam bu kuñ de yor xam-xam man nga yor xam-xam waaye doo ko am amoo ko mooy lan soo génnoon léegi ne cëpp marché Ocass ñu ne kii daa wax ci rajo baa ngi ne de xaaral ma ñëw seeti ko mu ñëw nga ne Seydina Ousmane dama bëgg nga seetal ma man la bàyyil ba ma dem kër ga nga ne déedéet seetal ma léegi su boobaa bu ma xoolee ne heure ba leer na mën naa ne la tàll la sa loxo nga tàll la sa loxo ma wax la sa tabbe wax la sarax wala nga mën la jox ma sa tur rek au lieu que mën naa la tàll la loxo loolu la su boobaa day nekk xam-xam bu nekk ci saruur bi xam-xam bu ñu yóbbaale la léegi-léeg am na ci yoo xam ne ni day aaju dellu ci téere
ndax toogagut ci serveur bi léegi-léegi am ci yoo xam ne mbokk yi la nit di lay rek lan la suñu borom di xamal ci sensé ne la kii nangam mooy jàngoroom nangam ak nangam wax ko mu def nangam ak nangam wala wax ko bu bis sàngamee mu ñëw kër bi sàngam jot mu foosi toog ba heure bu ko neex mu ñëw su ñëwee du gis dara ndax heure ba mu ñëw awutu na ñëw ci yow heure ba nga ko jox rek koo foosi Seydina Ousmane mi ngi def émission ci rajo bi ne jot leen ma ci 88 628 19 05 nga bàyyi ba émission bi jeex ngay woote naan Seydina Ousmane laa bëgg ma seetal ma du la seetal ci numéro boobu ci beneen nga koy jotee ndax lan jamono ba mu nekkee ci rajo bi da nga ko yëkkatu téléphone boobu waaye itam Seydina Ousmane mu ngi toog ci rajo bi nekku jaar ci 88 628 19 05 ñu xoolal la te doo ci fay dara ci lu dul crédit bi ngay wootee ndax crédit rajo bokkut ak crédit téléphone man nga yor sa ligne di woote ci téléphone ci piis yi waaye man nga yor crédit nga jaar ci 88 628 19 05 jamono ba Seydina Ousmane jógee ci rajo ba soo yoree crédit mën nga ko woo soo yoree ligne mën nga ko woo waaye nag ndax ñoo bokkuñ ba muy nekk ci rajo ba benn bouton lay laal du jël téléphone ba benn bouton lay laal rek di wax ak yow àdduna si di la déglu képp ku jàpp rajo Baol Médias di la dégg ku la xam-xam ne kii ka diw sàngam la ku la xamul du la xam waaye nag Seydina Ousmane saa yu wàccee plateau bi soo ko wee ci téléphone am su boobaa yéen ñaar rek yéen a déggante su boobaa la ngeen wax ci ñaar lay am mbokk yi ndax yem na ak kii téléphone am jaar ci 88 628 19 05 nit ñi di ko dégg déedéet ki yor alal ba ñëpp xam ne diw sàngam mi yor na alal boo ne place sàngam ñu bëri xam ko boo ne diw sàngam am na place sàngam ci barab sàngam ñu xam ko bokkut ki nga xam ne benn place la yor ci marché bi am na ñu ko xam waaye du ñëpp ñi mi jëflante ñoo ko xam nga xam ne boo bëggoon a xam place am sax dañ naan la demal ca place nangam place ba daje ba jàkkaarloo place nangam wala boo demee ba barab sàngam nga laaj ci barab sàngam foofu mooy place sàngam mbokk yi mënuñoo yem yooyu yëpp ay sew la ci mbirum ñaan waaye nag mbokk yi ki toog ci këram yor xam-xam bu sell di liggéey bu sell mbokk yi di lekk lu ko lew di ñaan saa borom subhanahu wa taala di nangu mu dem ba ci biir nag ak naa ko dab ko mu jàpp ne moom nag la ca borom ba moo ne ci moom léegi buy ñaan du wax incha allah du wax bu soobee suñu borom commencé naa lekk gu ko lewul ma ngay lekk riba asi ndaw kat jaay na boppam fanaanoo jaay boppam ba bët set mu jël xaalis booba ñëw ne ko ñaanal ma sama liggéey gën a dox lan ngay liggéey sax du ko lijjanti ñaanal ma sama liggéey gën a dox ndeysaan nga xosi jox ko sa liggéey bi yàlla jëm kanam allahu akbar sa liggéey yàlla jëm kanam te liggéey lijjanti la muy liggéey di lu bon ci moom di lu bon ci réew mi nga naan ko yàlla na sa liggéey jëm kanam ba pare lekk xaalis boo xam ne mu ngi ko doon jaayee boppam nga xëy suba sag ñaan keneen ñëw ci yow ñu baal ma ci kàddu waaye Mouhamadou Diop Thiat ñëw ci yow ne la ñaanal ma andi xaalisam bu lew boo xam ne mu ngi ko amee ci ñaqam nga ne ko looy liggéey man kat rajo laa yor waaye itam damay liggéey ak ñeneen ci li yeneen mbir waaye lépp génnul rajo dama bëgg ñaanal ma ci mu gën a dox bu baax a baax yàlla na yàlla doxal mbir mi waaye yàlla na yàlla doxal mbir mi waaye gën a góorgóorlu dana baax de ma ngay góorgóorlu dana baax waaye da nga ko war a ñaanal nag xoolal keelam andi andi xaalis bu bëri xappala ko nga xam ne lam ko amee ci coono la waaye coono la boo xam ne ni neexu borom bi subhanahu wa taala te gënut ci ab coonam te itam xaalis ba mu la andil gënut ci yow ma koy lekk waaye kee andil la benn 25 000 wala andil la 50 000 wala andil la 10 000 francs moo xam la borom bi subhanahu wa taala dogal moo ndi ko waaye kee da ko ëppal ci saayir rek mu ñëw nga xaw ko jox ak doy de xaw a xeebu tuuti nag ndax lan la kee jox da nga ne kii di jigéen andil ma xaalis bi bu bëri bii kii di góor yor entreprise war a yëkkati xaalis bu bëri jox ma ko waaw ndax xam nga sax liggéeyam booba naka la ko taxawee ndax xam nga ma ngi ci am lu ni gàññe wala amugu ci ndax xam nga lu mu yor day yemaat ci rajo bi waa wala déet waaye loolu du yëmul ci sutur la fa ñëwee ba mu fa ñëw kat xam na ne kër ga ñu bëri xamuñ ko fi waaye nga bàyyi ba mu génn nga naan ndaysaan ki fi génn léegi ndax xam nga kan la mun a déedéet mooy mu Diop Thiat borom Baol Médias xam ngeen maa ngi koy dégg
ba mu fa ñëw sutura moo tax mu ñëw ngay xawi suturaam ka nga wax loola ci kanamam sax boo liggéey du ñëw ci yow dalay ragal waaye itam ndax xam nga ka ngay waxal naan ko ki fi génn léegi mu jëb càll ah ngay xawi suturaam ndax xam nga kooka ndax employé mu jëb càll sax waa wala déet mbokk yi nañ dimbalee nañ ñëwaat ci sutura nag mbokk yi wallahi sutura dafa am solo de ki ñëw ci yow mbokk yi ñaan nga seq ak moom seqoo ak moom diw sàngam ñëw na ci man ma koy ñaanal sëriñ buy def loolu sax dañ lay ragal wallahi dañ lay ragal ku muntu ñëw ci yow Macky Sall sax bu ñëwoon ci yow te ña toog di xaar xamuñ ni Macky Sall moo ñëwoon ci yow bu ko wax ne ko kii Macky Sall moo fi jógee léegi donte Macky Sall dafa bàyyi ba xaaji guddi mu ñëw ci yow dajee fi ak mu jóob caat dajee fi ak kan dajee fi ak Modou Bara Camara ab sëñ daara kii sëriñ daara la kii président la kii ab DG la ah kii lan la kii ab rootkat la kii borom puus la mbokk yi ñoom ñëpp boo leen joxoon rendez-vous guddi ngir lan sutura rek waaye sutura soo sob buñ demee bul ko xawi am na si ñoo xam ne jàpp nañ ne saa yoo leen recevoir guddi da nga war a yëkkati dara jox leen déedéet maa ngi koy leen recevoir ngir xam seene yitte ah ngir war leen a mën a liggéeyal dara buñ demee nga war a commencé seen liggéey am na si ñoo xam ne ajuwul nga leen di jox dara waaye nañ toog ci jotaay bari seen aajo faj am na ñoo xam ne dañu mos a toog ci jotaay booba téléphone rek la ñuy déggante yow seen aajo di faju am na si ñoo xam ne danañ déggante ki yow téléphone ñëw ci jotaay bi seen aajo door a faju kenn ku ci ne ak na ko borom bi subhanahu wa ta'ala dogalee waaye léegi kii déggante na ak yow téléphone nga ne ko ñëw heure tel mu ñëw heure tel kii ñëw heure tel ñoom ñu fekkante fa kii nekk njiitu réew kii nekk DG kii nekk pus kii nekk jaaykatu géej kii nekk jaaykatu matt kii nekk ab sëriñ daara kenn ku ci ne bu ñëw rikk waaye sàmmal ko sutura waaye ci bi jógee léegi ni mu soofee xëy ba wàcc au lieu que mu sangu waaye mu ñëw fi ak xetam googa géejam googa la am bu ko xeebal bu fekkee ne ak gàtt sa xeram moo tax mu ñëwee noonu itam war nga ko mën a gidi macha allah nii de baax na waaye nag xam naa ne daal bu ëllëgee booy dem ci koo xam ne yaa ngi am ci moom yaakaar itam rek waaye boo ko mënee del sangu ba gën a set wax ak moom tekk ak te ak dal ndax nit la ni yow suñ borom sax mën na koo nattoo mu xam loo xam ne xamoo ko ci wàllum ñaan waaye nag suñ borom da koo nattoo mu nekk ci yaay géej yaa ngi nit ñi moom ci col la ñu xool boo sulul sol gu rafet duñ la gëm kay mbir mu nekkul foofu nit ki mën na bañee di solo ba pare xam loo xam ne ni macha allah saa yoo jëflante ak moom nga bëgg kon mbokk yi yaakaar naa li leen yee foofu doy na ñu delloo ci xam-xam ci surtout Yaasin ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 bu ko defee ñu am lu ñu leeral tuuti ñi nga xam ne nii am na lu ñu doon leerlu Ahmadou jaaroon na fi doon laaj tabbi am liñ ko leeral yaakaar naa leer na ci moom Mouhamadou Moustapha mooy itam Moustapha yaakaar naa liñ ko leeral leer na ci moom Alima itam macha allah liñ ko leeral am naa yaakaar na leer na ci moom Modou Joxaani moom itam doon na leer doo li mu turam ak saraba ak tabixa ba 3201 moo nekk li mu turam ak sant ba waaw 3201 min mbokk yi ndax bu fekkoon ne meneen muuru dafa ñëw nekk 55 wala 65 ndax moo kii dañuy yem wallaahi duñu yem boo demee ba ci biir di lijjanti seen mbir am na wuute sëñ Modou di laa waxoon sa tabixa naari ak leer biddiw bi mi ngi tudd lan Samsu dimanche la moomee sa li mu tur mi ngi nekk ci 3201 su la neexee mën nga di ko wér da hasbunallahu wa ni'mal wakiil dana baax ci yow su la neexee mën nga di ko wér da bismillahi rahmaani rahim 313 suba ak ngoon waaye nag la ci gën mooy nga fonk heure ba waaye la ci gënte mooy nga fonk di ko limité maanaam bañ ko ëppal bañ ko yësal soo ko defee ba pare nag leneen lu la neex ci bas mën a defal leneen lu la neex ci bas mën a liggéeyal waaw nag ngay taxawalee naan dangay naafile rek te dool julli farata soo naafilee julli la farata boo jullee farata ba pare naafile watal am na ci heure yoo xam ne boobu boo jógee du heure farata waaye nag heure naafile la naafile ba sa xol sedd jàngal ba sa xol sedd jullil ba sa xol sedd wir daal ba sa xol sedd loolu ci neex defal boobu pare ñaan sa borom mbokk yi wallahi daa sim de am na ñoo xam ne nii luñ ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala nangu ko suñu borom def na ci ñoom barke waaye du tax lañ lay ñaanal mën a dogu ne day am ndax xam coobare suñu borom xam sañ-sañam xam kàttanam xam man-manam
88 la 628 19 05 88 628 19 05 bu fekkee téléphone bi ci kaw dara bu ko defee mbokk yi ngeen saxoo fëgg rek da ngeen mën a ubbi ndax mbokk yi kii woote kat bëgg na ku ko dimbale kii woote bëgg na ku ko dimbale kon mbokk yi nañ leen dimbale bu ko defee téléphone mën a dox ñu mën a leerlu incha allah rabbi téléphone mën a dox incha allah rabbi ñu mën a leerlu 88 628 19 05 day am solo lool 88 la 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax ki maa ngi lay ziare. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi. maa ngi lay ziare. alhamdulilah. naka yitte yi. alhamdulilah. tabaarkalla yàlla sant yàgg. man Moustapha. Moustapha. waaw. waaw. sëñ Moustapha da ngay seetlu tabiha bi. waaw. macha allah jërëjëf Moustapha tabiha bi mi ngi nekk naar yu mooy ak leer waaye tam Moustapha biddiw bi mi ngi tudd Mustari moom nag alxames la moome alxames. suñ la waxee alxames la moome nag alxames bu ne day xëy teel a génn lool biddiw bi ak jant bi heure bi ñu génnloo maanaam ñoo lëkkaloo heure bi jant bi génn rek day ànd ak biddiw bi. mu lay wax ne la bu génn nag lépp loo xam ne nekkoon na ci yetti dimanche jooju mën nga koo tànn nga di si ñaan wala nga di si dox saa borom barkeel dafa la ci la koy njottaloo insha allah rabbi. su génnee 7 heures ci dimanche mi ngi dugg 14 heures su duggee 14 heures su génnee 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi dugg 22 heures. waaye itam bu nekkee suba ci aljuma ji insha allah rabbi sa biddiw bi nga xam ne ni moo tudd Samsu ab génnam bu njëkk xam nga sax li gën a yéeme dama naan la jamono bi may àddu ngay teewlu sa biddiw mu ngi ci jaww ji. waaw jamono bii may àddu ngay teewlu. waaw macha allah sa biddiw mu ngi ci jaww ji génn na kon lépp loo xam ne ni doon nga ko ñaan rek mën ngaa tànn ñaan ci sa borom barkeel. ban heure nga commencé di bëgg di woote ci rajo bi. waaw heure yi nii rek mooy heure yi ci émission bi. waaw. boobu léegi yaa ngi fëgg waaye mën a jot. waaw ci non tey nag moom ci naa démb nag moom noonu naa jima dugg ci émission waaye mënu maa dugg. ndeysaan. waaw waaye tey moom xam naa ne numéro orange bi may dama wooteel. waaw ndax Tigo laa ko wootee waaye tey moom orange laa ci soo wootee rek. yaa ngi ci door woote waaw li waral loolu itam jàppandal googu maanaam li ma la jublu wax mooy sa biddiw daa génn nekk ci jaww ji. ba pare macha allah biddiw bi daa génn nekk ci jaww ji leer nañ moo waral nga mën a yëkkati sa téléphone woote ndeysaan mu mel ni ma ngay wax ne kon am na opérateur boo xam ne am na ay jafe-jafe day dem loolu day feeñ kon yéen waa opérateur boobu itam góorgóorlu leen ndax nag waa Touba bu nee ba leen jàppale da ngeen jàppale seen bopp 88 la 628 19 05 asalaamaaleykum. bisimilah. ku baax ki maa ngi lay ziare. jërëjëf. naka yitti. sant rek. alhamdulilah Abdul Xaadir maa ngi lay ziare bu wér. bëggoon nga xoolal ma tabian bi. ma liggéey beeg. lépp ci lu ma kii rek. sarax yi yooyu. jërëjëf jërëjëf sëñ Abdou Xaadir xam naa nag li ma la ñekk wax mooy dama fasaale bul ma fàtte si Abdou Xaadir. alhamdulilah. dina fàtte sa yàlla. incha allah rabbi yàlla yàlla jàpp na lépp rek. amiin def lu koy njort barkeb Cheikh Saliou. amiin amiin. jërëjëf sëñ Abdou Xaadir la ci jiitu mu ne tabihan bi mi ngi nekk may yu mooy ndox waaye itam biddiw bi mi ngi tudd sëñ Abdou Xaadir biddiw bi mi ngi tudd li nga xam ne nii mooy Mustari Mustari nag moom alxames la moome. alxames bu ni sa biddiw incha allah rabbi day xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures ci guddi gi incha allah rabbi dugg 22 heures nga xam ne biddiw bi moom noonu lay tourné. kon tey ci guddi gi maanaam ay génnam fajar moo ci des fajar la war a génnaat muy 4 heures incha allah bu génnee 4 heures nag mu ngi dugg 5 heures bu subaa ci aljuma ci ab génn bu njëkk mi ngi nekk 11 heures. kon da ngay daal di gis ne biddiw bi bis bi moome ak beneen bis bu moomewut duñ bokk fu ñu taxaw moo waral tey jii ci alxames ji bis bi moome mu génn ko 7 heures suba moomewu ko waaye nag danaa ji génn 11 heures lay génn noonu la ko lay tourné incha allah mu lay wax ne nag sab sarax lu ci mel ni laax baax na ci yow bu fekkee da ngay sañc barab moo xam barabu daara la moo xam kër la moo xam bitig la mu ci mënta doon rek barab ba mënta doon boo koy sañc incha allah boo ko mënee fexeel ba togg laax ci kër ga nga saraxe ko fa su fekkee itam togg ko ci kër gi jàppandi itam boo ko toggee feneen yóbbu ko foofu ñu xéeloo dana baax su fekkee itam loolu jàppandi itam fexeel ba togg laax ñu saraxe ko door nga door dem ci kër gi waaye nag lay gën mooy nga togg ko ci kër ga
ñu xeeloo ko ci kër gi incha allah rabbi. dëgg la. incha allah rabbi saa borom defal la ci barke bu baax. waaw lewan itam laax boobu itam mën nga di ko jënd di ko saraxe soo fekkee itam léeg-léeg dox nga ci mbedd ba gis koy jënd laax itam bu la neexee nga fayal ko ko. dëgg la. incha allah loolu itam dana baax ci yow lool sëñ bi. waaw. macha allah sëñ bi daal macha allah lépp tawfeex na moom wax dëgg yàlla gisuma ci benn gàllankoor boo xam ne su fekkee ay gàllankoor am na ci wàllu zahir dañuy jox sa tur waajur bu jigéen bu ko defee ñu mën na ci xoolal dara. Anta macha allah Anta moom itam nekk ab baat bu am solo ci mawaahibul xudus astafurlah ci mawaahibu naafiqoon. Anta joxaale ma sant yi nga baal ma rek. Anta xum Abdou Khadre sant bi. waaw man Jaxate. sëy macha allah. waaw sëñ Abdou Khadre fasaale gi ma la waxoon ne dama koy dëgg laal bu baax a baax di la wax ne la ci li nga jàpp macha allah baax na bu ko xeeb bu ko doy dal. mënta ñàkk nag léegi-léegi say mbir xaw a jafe lool ba nga xaw a cee xel yaar waaye yàgg-yàgg day mujj taw féexe li ma gën a yëm ci yow mooy amul benn soxla boo xam ne ni mën nga ko am ba mu tëgg téem bi ba gàcc fekk la si Abdou Khadre. moo tax santal yàlla bu baax a baax ci côté boobu. benn da ngay am soxla mu war a faje doo am loo ko faje waaye day mel ni suñu borom moo lay tàggatal am mbindeef mu woo la téléphone wala mu ñëw fa andi la xéwal. loolu moom macha allah sant ci yàlla bu baax sëriñ bi donte nag nekkoo ku tumu ranke ba nga xam ne nii day xaw a doy waar lool waaye daal ay jamono day doy waar lool sëriñ bi sa côté. sëriñ bi sarax yi la wax baax na ci yow lool yaram bi nag li ma ci gis mooy yaram boo xam ne nii day diis gi muy diis itam xam ne toogaay yàgg yi da koy sabab ci yow waaye itam li ñuy wax cat da koy sabab ci yow ndax tur bi dafa génn àgg foo xam ne sa jëmm àggu fa sëriñ bi. ma war a itam loo mën ci lii may bala nga génn dana baax ci yow lool donte nag yaa ngi fonk njàpp di ko saxoo waxtu ni waaye bul xeeb macha allah saa yu toj itam del jàppaare comme ni ngay def noonu baax na ci yow. sëriñ bi maa ngi jégoon la ndax am na yoo xam ne maa ngi koy laal te xaw ma ndax gënal la wala déet. noonu la. ndax xam nga dafa am ci doomu aadama yoo xam ne léegi dañuy am ay noon te say noon léegi bu ñu xamee fi ñu lay jàppee rek. moo tax léeg-léeg duñ bëgg di tudd yenn yi sëñ bi. waaw ndax waaye nag saxo njàpp moom dafa baax ci ku ne rawat ne ko ci ku mel ni yow ndax ki turam fees aw turam àgg fu ne léeg-léeg muy jëflante ku nitam njàpp la muy saxoo day baax ci moom dana waral xeere yi ñu koy sànni ay baaras lay doon njàpp moom ay baaras lay doon ba duñ ko mën a lor. sëñ Abdou Khadre de ma fasaale daal xam naa li ma la wax nii bokk na ci say mbir. incha allah rabbi. baax na taw rek. jazakallah xeer sëñ bi. jërëjëf. 88 la 628 19 05 88 628 19 05 ndeysaan léeg-léeg da ngay laal point yoo xam ne sa xol day tooy wallahi ndax lan doo bëgg di sàggi ñag ab jàmbur wallahi waaye du dara 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 88 628 19 05 muy boobu ak jokkoo gi incha allah mën ngeen def ni moom bu ko defee ku yàgg fëgg rek borom bi subhanahu wa taala dana la ubbil waaye mbokk yi day yàqkat bu ci dégg nit joxe turam ci antenne bi ak turu waajur bu jigéen nga ne naa ci jaar jël ko te xamoo nañ ko bootee nag ci tey am na ñoo xam ne nii kenn du laal seen tur moo xam muy waajur bu jigéen moo xam muy turu ka ngay bëgg yàqal nañ ci tey bu baax mbokk yi yàq dara da ko jur sëriñ bi liggéey rek waaye dañuy defar te bàyyi yàq li asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. kilifa gi maa ngi lay ziyaara. yal na yàlla nangu ziyaara. allahumma amin. di jaay Cheikhul Khadim. allahumma amin allahumma amin. man Fallou Diop laa tudd. Fallou Diop. Fallou Diop waaye nag ñu ci bëri daa xeet may wooye waaye Fallou Diop laa tudd. waaw. Fallou Diop ñu koy wax telas bàyyi mbeen. waaw. ah jërëjëf maa ngi siyaare Mour Diop Thiat. macha allah ma ngi lay dégg bu baax a baax. waaw ñu siyaare Mour Diop Thiat. xam naa nag. bu fekkee kii na itam rek maa ngi lay continuer di déglu ci rajo bi. incha allah waaw. ndax li ci dem ci internet bi laa leen déglu woor naa la fi fan yële nekk Dakar Guédiawaye. wax nga dëgg yaa ngi Dakar Guédiawaye. waaw fi mu ne moom maa ngi Touba tey dama fay am sama mbokk mu wàññeeku nga waxaale ma ko Moodu sax. waaw incha sama allah xarit bi lañu ko. ndeysaan incha allah da ma ngi lay dégg incha allah. waaw ñu ngi la koy jaal bu baax di ko jaal mboolem koo xam ne itam sopp la wala sam du jàmm
kër dem mat na 88 la 628 19 05 Fallou Diop Cheikh Mouhamadou Fadal tabiha bi 3 bi la mooy suuf waaye itam biddiwam mi ngi tudd Joal xam naa nag bu maanaam macha allah bu desee noonu ci antenne bi ñu jokkalante ak moom lu bëree bëri waaye teewul rek danañ ko mën a wax tabiha bi ak sarax bi moom daanañu bàyyi xel ca Ndakaaru Baol Média noonu la waaye nekk ci àdduna bi rek da nga koy bàyyi xel Dakar foo nekk ci àdduna bi da nga koy bàyyi xel ci internet bi fu ci mel ne 3W baolmediainfo.com wala 3W baolmedia 24/24 bu ko defee incha allah rabbi ñu ñëw si yow leeral la ki fiir ku ma ci tal mooma ba kenn du ma la jël xol bi la fab joxu xolam shay'un min xasaa'isihi min yawmi alastu bi rabbikum ila waqtihi Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na Cheikh Samba Diarra Mbaye nee na waxtaan na ma ak moom ba ma tal waxtaanu xol ngeen yëgul bu ne mu tabbi sama xol mu yombalal ma xamam yow ma alastu ba fi tey mës la tàggoo ki dunu may di yariru booba ba tey diggante ndigg ki waan xam turi taalibeem bu doy xam seeni baay ak seeni ndey xam seeni kër xam nañu doy ku ne mu ràññet lay mbiram xam ña magante ak ña fay jiite di toflante ba tey xam ku ñu taal ba dootu fay ak kok bu takke fii ba dem xam aji wopp ak aji wér xam ku ñu fàttal ba mu wér xam aji topp ak ku ñu ber xam fu ñu dooree ku ñu yam fekkoon ñu feeñu ko ba fee ñal ko ci biir far ba fa fee ñalal mu xam ba fii ba fee kësu ko yépp fi kanamam kiiraaya lu di bakkam mu boole toj ko san yépp tuute ga toj ngir ma ni saw di ngiram mu xam. jërëjëf 88 la 628 19 05 comme ni nga ko waxee rek rajo Baol Média FM 97 point rajo wala boo xam ne nii mag ak ndaw kenn ku ci ne dañ cee mën a gis sa bopp ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 yi ñuy bàyyi xel itam ci internet bi incha allah bi mën ngeen a jaar foofu. xam nga li ci gën a neex mooy woote bi dafa yomb ñaar fukki dërëm sax jëm kaw loo ci am da ngay mën a dugg ñaar fukki dërëm jëm kaw nekkul sarwar boo xam ne ni sarwar bu soxor la nga xam ne ndeysaan léeg-léeg nit mën naa yor kër dem woote ba kër de ba jeex te du mën a tàbbi ci rajo bi waaye Baol Média FM rajo askan bi la ñëpp la fi nekkal yoral sa téléphone ñaar fukki dërëmi kër di rek wala ñaar fukki jëm kaw loo ci yor da ngay mën a tàbbi si jotaay bi incha allah rabbi da ngay mën a tàbbi si jotaay bi dañ ciy def tawfeex sax tawfeex bi mooy daan bu ko defee ku ci yor ay si kër di rek lu mu néew néew boo tabbee ne tabbi xam bi laa bëgg a xool ak biddiw bi sarax bi bu ko defee dañ la ko mën a baaxee ndax am na ñoo xam ne bëgg nañoo tabbi waaye ndeysaan nag léegi-léeg xam naa ne seen téléphone day xaw a am ay bang duñ mën a jàll waaye fexeel ba am kër di ñaar fukki dërëm rek bu ko defee incha allah rabbi da nga mën a ñëw wala fanweeri dërëm loo am daal téeméer dërëm boo ko yoroon da ngay wax ba sonn sax da ngay jàpp ne yow dañ laa may waaw te téeméer dërëm moom boo ko yoroon mbokk yi da nga mën a ubbeeku incha allah rabbi la ngay passé ka jag-jagee nag dugg ci oto yeeg léeg-léeg xaw a métti lool da nga fexe rek incha allah rabbi ba am sa si crédit am na ñoo xam ne moom lu ñu yor dañ koy jëndee mburu ak la ñu demee àndal daal di ci xéwlu waaye daal fexe leen ba am tuuti crédit rek lu mu néew na da nga mën ak si incha allah boo ñëwee daal da nga ci mën a am a gindeeku ndeysaan Cheikh Mahamadou Fadal xam naa kon dañuy ñëw leeral la incha allah rabbi tabiha bi ak yi saaju muy koo xam ne ni mi ngi nuyu DC moom DC mu ngi koy dégg moom daal ñu bàyyi xel Ndakaaru daal ñu bàyyi xel Ndakaaru ci internet bi 3W baolmediainfo.com wala 3W baolmedia 24/24 waaye li ci gën a neex itam man ngeen dañu bàyyi xel incha allah rabbi fu ci mel ni live en direct tey moom moo Abdou Diop ci àdduna ko yëram nag xam naa gars yi danañ ko woo ba mu sonn ndax numéro yu muy gis muy daw ci ban écran bi salaamaaleykum ku baax ki maa ngi lay siyaare allo dana ma ñëwaat bu fekkee da nga yor écouteur nga dindi ko ndax ñu déggante soo yor écouteur maanaam ay casque boo ko yoree nga dindi ko ndax ñu déggante incha allah waaw xam naa ñi may gis nii ñu seetaan numéro bi gën a yomb rek la ñuy jël waaye 88 la 628 19 05 loo yor lu mu néew néew da ngay dugg incha allah waaw loo yor lu mu néew néew à part 100 francs incha allah bi da ngay mën a dugg su ko defee bu fekkee tabiha bi la su fekkee biddiw bi ñu mën la ko leeral incha allah waaw su la neex sax mën ngaa dugg rek ne maa ngi tudd nangam di woote barab sàngam tabiha bi laay leerlu bu ko defee fekk ñu bind sa tur mën na ko leeral Cheikh Mouhamadou Fadal
ñoo ngi lay jaal bu baax sa mbokk moomu noppaloo ndeysaan am na sama kama xel dem nag ñu ngi koy jaal moom itam Cheikh Badara ñu ngi koy jaal bu baax a baax magam jooju noppaloo ñu ngi koy jaal bu baax a baax xëy na du ñàkk ne danañ andi benn communiqué jàlle ko fii incha allah rabbi bu ko defee ñu itam dana ci am solo lool wax itam ban heure la ñuy def ñaan nga ak yesaaju bu ko defee incha allah buñ fekkee ñu ngi seetaan ci internet bi buñ jaaree ci numéro commercial 77 177 43 70 bu ko defee dañ leen mën a jàllale communiqué bi wax leen itam denc bi ban heure la ak sarax si ban bis lañ koy def ak ndax bis bi lañ ko jàpp ak yooyu yëpp day am solo xam naa dañ ko yéex a jot waaye konoon danañ ko lijjanti bu ko defee mën ko jàllale àll ci émission bi fekk ñu déggante ci waa commercial asalaamaaleykum. waaleykum salaam. ku baax ki maa ngi lay ziare. maa ngi sant kon. ngay tii. sant rek Mamoun Sarr. Malick Sarr. Mamoun Sarr maa laaj sama. Mamoun. waaw. Mamoun. waaw. jërëjëf Mamoun Sarr la ci jiitu sëñ Mamoun mu ne tabixa bi mi ngi nekk trois bi yu la mooy zuuf waaye itam sëñ Mamoun biddiw bi mi ngi tudd xutaari moom àllarba la moome. àllarba la moome da lay wax ne la àllarba bu ne biddiw ba mi ngi xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures génnaat 14 heures dugg 15 heures génnaat 21 heures dugg 22 heures incha allah rabbi tey jii ci alxames ji nag ab génn bu ñàkk 11 heures loon gannaaw ba mu génne 11 heures dugg na midi génnaat li nga xam ne mooy 18 heures ci ngoon dugg 19 heures ci kanam tuuti la war a génnaat incha allah rabbi bu 1 heure jotee la war a génn. sarax bi sëñ bi maanaam sarax bi utal lu mel ni pomme boo ci amee ñetti pomme baax na ak ñeenti doomi guro incha allah rabbi bu la neexee itam nga wut juróom-ñaari doomi guro ak juróomi pomme nga saraxe ko waaye diggante pomme baax na ci yow. ma ne pomme maa ngi doon suuf nga ne. ma ne pomme la suuf la waaw suuf. suuf la waaw pomme baax na ci yow guro baax na ci yow jërëjëf sëñ Mamoun waaw. baax na jërëjëf sëñ Mamoun 88 la 628 19 05 def leen ne moom jaar ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 mbokk yi maa leen diggoon surtout Yacine xam naa ne waxtu ba ma ngay xotti jëm ci jeex su ko defee ma ñëw ci nag waxtaan ak yéen da jëm ci wàllum xam-xam waaye mbokk yi Paftan mii nekk suñu réew muy dëkk bu sell bi di Touba bari fi lool asalaamaaleykum wa rahmatullah. allo waaw. maa ngi lay ziare ku baax ci kooku rëcc na waaye dana ñëwaat ci 88 628 19 05 88 la 628 19 05 Paftan mi incha allah bi bis dana ñëw ñu ànd ci ak yéen ci ay njëriñam njëriñ yu am solo diggante doom bi xob bi xas mi ren ga xasam biir bi sax maanaam ren bi xasam biir mi asalaamaaleykum ku baax ci maa ngi lay ziare. maa ngi daam bi. waaw sëñ Dame maa ngi ziare bu baax. maa ngi ziare waaw. da koy yëttee sëñ Dame. liggéey bi laa bëggoon a xool liggéey bi. liggéey bi ci la yëngatu sëñ Dame. jaay commerce. waaw. sëñ Dame macha allah commerce baax na ci yow waaye nag la ci sëñ Dame mooy ay yàqu-yàqu yoo xam ne am ci biir liggéey bi ak i wor. waaw ay yàqu-yàqu moo ci am ak i wor. sëñ Dame lañ lay digal mooy yaa ngi am nga bindukaay. waaw utal bindukaay boo ko defee ma am lu ma la jox incha allah rabbi wala nga enregistré ko sa téléphone nga mën koo jëfandikoo man cee gis njëriñ incha allah rabbi bu fekkee yor nga bindukaay rek wala nga mën a enregistré sa téléphone incha allah rabbi sëñ Dame allo ndeysaan sëñ Dame rëcc na waaye dana mën a ñëwaat ci 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 muy bu mag jokkoo gi mbokk yi woote bi yomb na lu ci waaye am rek incha allah bi da ngay mën a tab bi ci jotaay bi 100 francs maanaam ñaar fukki dërëm mag ñi di ko wax nittu pël di ko wax noogaas saraxule di ko wax tampile français tubaab bi la di wax lan 100 francs wolof di ko wax ñaar fukk am mag ñi sax ñu koy wax ci wolofal nittu soo ko amee jëm kaw da ngay mën a dugg mis zalminam vaatuka waaye mi salminam muja Mamadou Cerno foofu mi zalminam mi haal tuuti fulle sima pare mi naw sara o a wiiti sortu Yaasin sortu Yaasin wallahi no moƴƴi de no moƴƴi pour bayra no moƴƴi pour defaade no moƴƴi pour fof on sortu Yaasin joni Dame
Baye Dame jëlal tabixa bi mi ngi nekk na riw mooy ak leer waaye itam Baye Dame biddiw bi mi ngi tudd Samsu moom dimanche la moomee Baye Dame sax mu mel ni moom mécc mi la doon laaj bëggoon nañu ko baaxee dara waaye incha allah bu ñëwaatee kon danañ ko mën a baaxee mu mel ni moom lu jëm ci wàllum liggéey bi la doon laaj ma ne ko liggéey baax na ci yow waaye ay yàqu-yàqu dara ci dab ci biir liggéey bi ak i woor Baye Dame bu ñëwaatee incha allah bi ñu mën koo am nañu ko baaxee mu mën ko jëfandikoo day am solo mbokk yi nga mën a ñëw am lool laaj li la soxal buñ ko toogaalee mën la ko andil buñ ko toogaalee itam yoon jeexul wax su lu jeex beneen yoon ñu toog fi incha allah rabbi andi la nga doon laaj beneen yoon ñu mën fee toog andi la nga doon laaj incha allah rabbi 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam. ku baax ki maa ngi lay ziare. yéen a ziar ba. naka yitti. Pape Diaw. Dame Diaw. Pape Diaw. Baan. Pape. waaye sëñ bi xawal suri micro tuuti rek. Pape Diaw Pape. Dame. wax allo. allo waaw. Pape Diaw. Bàcc Diaw. Pape Diaw Pape. Dame. wax ko ci waa allo waaw. yaa ngi may dégg Pape Diaw laa wax. ma ne waaw maa ngi lay dégg waaye ni nga ko waxee moo bari moo da nga ko xaw a diibal tuuti bu fekkee daam nga ne Dame Diaw wala Paate Diaw ma dégg. Pape Diaw. Maam Diaw. Pape. wax ko ijji gu ma dégg. Pape Diaw Pape. ma ne ijji gu ma dégg ijji ko bu fekkee jàng nga arab allo allo. ndeysaan maa ngi dégg li mu wax waaye li mu wax la xamul xam nga dégg li ngay wax ak xam li muy wax bokkuñ waaw bu fekkee ñëwaat na rek da koy leeral baax a baax dégg naa jaw gi mu leer ci man lool waaye nag ndeysaan la ci des laa déggul 88 la 628 19 0. téere yi rot ci diggante yaari wedi mel ni tan yu dal te kenn du réere benn yàlla sa barke maa la gëm bu ñuy teral man ndaxañe seen yi wowat ñu gañeñe ñu gañaleen ñu ñeefañee yàlla sa barke maa la gëm képpeen ba fay sampete mooy siraat si jéggi mbir ya nooy fa moom te dootu den di nooy yàlla sa barke maa la gëm keroog bu mbooloo mi ne ràcc di séddaloo def ñaari pàcc bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj bisub keroog yal naa la daj yàlla sa barke maa la gëm nu daagu jëm daaru salaam di xëy di joxantey salaam fu ne nu deeyaaley salaam yàlla sa barke maa la gëm soppe bi laa fas ba ñu yaakaar ci yàlla ak ci yow texe gu sax du deñ ba faw yàlla sa barke maa la gëm maa ngi taxaw fi sa gannaaw jublu la wan ñeen gannaaw foo mën a jëm yóbbu ma ga aaw yàlla sa barke maa la gëm ku sidduwul man seddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat le weesu naa danaa yàlla sa barke maa la gëm ku sedduwul man seddu naa ku fàdduwul man fàddu naa ba mat le weesu naa danaa yàlla sa barke maa la gëm subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuuna wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin. Baol Média 88 la 628 19 05 ku sedduwul man seddu naa cey 88 la 628 19 05 seddu goo sax ci laa door a amee ndeysaan li waa ji doon wax léegi muy Pape dégg naa tur bi Pape Diaw waaw 88 la 628 19 05 88 628 19 05 ay sama jinne ji 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 mooy bu mu jokkoo bi incha allah rabbi ko ci jaar rek dañu mën a jot bu ko defee ma leeral Pape mii ñëw ci wàllum li ma leen déggoon mbokk yi xam naa topp waxtaan mu neex rek ba nar a fàtt am na ñoo xam ne nii nag li may joxe suba ci lañu war a liggéey sekkat yi may joxe ñoom ñoo ngi koy bàyyi xel suba ci lañu war a liggéey Pape Diaw Pape la ci jiitu mooy tabixa bi mi ngi nekk tura bi mooy suuf waaye itam Pape biddiw bi mi ngi tudd xutaari xutaari moom àllarba la moom incha allah bi kon démb la ma moon te lay wax ne la àllarba bu ne sa biddiw day xëy génn 7 heures ci suba gi dugg 8 heures
génnaat 14h dugg 15h génnaat 21h incha allah bi dugg 22h. Pape Moutari la sa bidiw tey jii ci alxames ji ab génn bu nekk 11h doon waaye ci tënk rek suba ci aljuma ji 8h lay génn kon suba dana teel génn ndax bidiw bu ñu wax soxortu mooy taxaw bu duggee sa bidiw topp ci tudd Moutari bu duggee nag incha allah rabbi ban heure lay dugg 9h su duggee 9h mi ngi génnaat 15h dugg 16h génnaat 22h dugg 23h génnaat 5h du matin incha allah bi ci fajar gi kon Pape Diaw loolu mooy sa tabian sab sarax sañ Pape utal mboq boo amee benn kilo baax na soo amee ñetti kilo baax na loo ci am te man ko saraxe te yàlla tax baax na incha allah rabbi sañ Pape yaakaar naa leer na 88 la 628 19 05 88 628 19 05 mbokk yi incha allah rabbi yéen ñi bëgg bind bu ko defee dañ leen baaxee ndax tey yëg nañ am ngeen loolu leen naxari ci seen téléphone ba mënu leen dugg woote moo tax nag Baol Média FM taxaw ngir fajal leen loola am na lu leen naqari ci seen téléphone yi ba mënu leen dugg woote ndax dara gëntu métti nga yor sa téléphone ba pare mënoo woote 88 la 628 19 05 jafe-jafe yooyu moom yëg nañ ko ñoo leen koy masawu bu baax a baax xam nañ ne moo leen teel tab bi ci jiitaay bi kon ku bëgg bind bindal ku bëgg karmat incha allah bi ci lal sa bindukaay nga bind léeg-léeg na jox mooy ubbeeku kenn ku ci ne bëgg ngaa ubbeeku kenn ku ci ne bëgg ngaa ubbeeku lu jëm ci wàllu ubbeeku ku bëgg ubbeeku jëlal bu baax a baax ku bëgg ubbeeku jëlal bu baax boo ko defee may la rek ñeen joyante ko ñu ànd ak yéen incha allah bi joyante ko leen boo ko defee ñu ànd ak yéen roqi ñañam ni ma yëkkat néew ma tuy wan ma boppam ma di ko way te di ko kañ mu di ma may ni ma yoxoo ci biir xolam di ma fegul pexe mu ñaaw di ma teral ren ak ki daaw di ma teral sama gannaaw di ma teral sama kanam dib suru siñ bu may fajal loolu rek mooy suñ bekk ndeysaan ni mu ko waxee sax xamu ko kon yaakaar naa jekka si ko ngeen jël leen ñu may leen incha allah rabbi ndax ci sortu yaasin lañ bëgg a dem waaye mbokk yi dañu leen jox ubbeekaay bi ci jiitu mooy mbokk yi ku bëgg ubbeeku ci wàllu wërsëg yow mi tëju dangaa umul maanaam benn sëriñ mënoo caa dem bam jox la cangat nga am problème benn sëriñ mënoo caa dem bam jox la cangat nga am ci ubbeeku benn moo xam da ngaa dem sëriñ ba jox la lu sedd sa xol te joxoo lu sedd xolam wala nga dem bëgg lu sedd sa xol te joxoo lu sedd xol sëriñ ba wala nga dem sax sa yaakaar tas ci moom wala nga dem mu nax la jël lu ne mel mbokk yi su boobaa kenn ku ci ne nag boo xamee sa bidiw mën ngaa bàyyi ba bidiw ba génn nga jël lii ñu lay waaj wax nga bind ko soo xam bidiw bi tamit xamal bidiw bu leer rek na bidiw benn bidiw bu leer génn rek waaw na benn bidiw bu leer génn ci misaal ki bëgg dem Dakar tey mën naa tàmm oto waaye bu gisee beneen oto boo xam ne day dem te amul oto day jël oto boobu moo tax ma ne la ku bëgg ubbeeku maanaam fekkee da nga am problème wërsëg wala nga wala leneen incha allah rabbi utal li ñuy wax tàggum pitax xam nga pitax am ñu ko wax peket utal tàgg moom incha allah rabbi nga boole ko guro lan na guro lay doon guro doomu guro lay doon wala xasum guro wala lanam guro lan ak guro lay doon loolu de dafa mat a leer ndax bu ne guro rek ban guro lay doon utal tàggum peket maanaam pitax nga boole ko guro ban guro xob bi lay doon du doon xas mi du doon doom bi du doon leneen xobu guro lay doon utal tàggum pitax su ma ne peket moom am na ñoo xam ne duñu xam lan mooy peket waaye dama ne utal tàggum pitax mbokk soo koy jël bu fekkee ne xamoo nañ koy jëndee fexeel ba jàng faatee bu sell nga ne nit de lu mu jënd moom ko ba pare jël ko waxuma nag ngay jaay bëgg jariñu bay lorob jàmbur fekk am pitax mu tàgg di nen teg fa benn nen wala ñaari nen nga jël ko ngir lan ubbeeku donte nag suñu borom moom maanaam masha Allah dañoo yaatale lu bëree bëri xéewal ñu lépp ndax kenn ku ci ne lu ni mën nga koo jël ngir lan doomu aadama ji waaye nag am na ci loo xam ne ak wor la ndax pitax ma nga fekk muy bóof wala muy nen benn nen nga jël nen ba wàcc ko moo tax nga jël tàgg ma baax na de waaye nag ak yaakaar moom day daal di tas de yaakaar day tas te comme bëggoo ko tas sa yaakaar nag yaakaar naa moom waroo tas yaakaar jàmbur fexeel boo fekkee daal mu tàgg nen a gun nag moom te xamoo ndax nen na ba pare wala nen a gun mën ngaa jël la ci ëpp solo mooy tàgg moom nen ba pare nag nga jël ko boole ko xobi guru incha allah rabbi boole ko xobi guru nga sangoo ko
bu soobee borom bi subhanahu wa taala day bu fekkee ne ubbeeku rek nga bëgg da nga ko am su fekkee ubbeeku nga bëgg da nga ko am comme raw nag da ngay demaat ci internet bi ci Baol Média incha allah bi nga mën ko fa amaat wala ci live Facebook rajo Baol Média incha allah nga mën ko fa am nga xool fa mu toll nga mën koo wàcce ndax jamono bi ma koy wax booba 23 heures jot na ba tegal 55 ci ay minutes léegi mu ngi ci 56 fi nga ko mën a am foofa bu fekkee jàppal ngeen ko ma jàll ci beneen mu ne ku bëgg ubbeeku wëldatal tàggum petax boole kook xobi guro di ko sangoo incha allah bi day dindi umute incha allah rabbi sangoo nag mën nga koo def benn fan mën nga koo def juróom-ñaari fan mën nga koo def ñetti fan waaye fexeel ba sangoo ko incha allah rabbi dana ci am solo lool mbokk yi su ngeen bindee boobu mu andi leen beneen mbokk yi baaxee leen ko ngeen mën koo jariñoo waaye daal mbokk yi téléphone yi mënoon naa baax ba ngeen mën a jaar ci téléphone bi nee naa leen lu ci waaye soxla incha allah boo ko laajee buñ ko toogaale tontu lu direct buñ ko toogaale wu itam mbokk yi te war ko mën a andi mu nekk ci kàggu yi danañ ko andi salaamaaleykum wa rahmatullah kooku ñëw na daal di rëcc day ñëwaat ci 88 la 628 19 05 Fallou Diaw leer nañ ko tabbeebe waaye itam mooy itam jotal nañ ko ab na yoom 88 la 628 19 05 88 628 19 05 88 628 19 05 ku bëgg ubbeeku ba léegi maanaam wàllum ubbeeku li jëm ci wàllum ubbeeku am na ñoo xam ne fi ñu toll nii ña ngay enregistré waaye bu noppi fan la jëm ci seen site internet yi ndeysaan jël leen rajo Baol Média la 88 628 19 05 88 la 628 19 05 ubbeeku ci wàllu wërsëg bindal Fatiha aaye bu ne nga bind ko téeméer yoon door a bindaat baneen bindal Fatiha waxuma na nga naan Fatiha rek de alhamdulilahi rabbil alamin ba mu jeex alhamdulilahi rabbil alamin ngay bind ba mu jeex aaye boo bind nga teg ci nga bind ko téeméer yoon door a jàll ci beneen alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin ba mat 100 fois pël bi yow ci nga bokk mbii mi jooni sa wadde hen sa naw fatihatul kitab umul kitab mooy alhamdulillahi rabbil alamin wadde hen laabinan 100 fois téeméeri yoon temedari eyi ko temedari wadde hen temedari sa wadde hen alhamdulillahi rabbil alamin temedari joni wadde hen alhamdulillahi rabbil alamin temedari arrahmani rahim temedari ha fatiha gasi no mojji pour nuñ ko wax sax pour lan man daal war na ma am ñu may jàngal për nag bokkee ma gën a dégg pël bu baax a baax di leen gën a laay biir ndax li ma leen laay biir am naa ci yéene lool waaye léeg-léeg dafa am ci yoo xam ne mënoo ko wax uddit no moƴƴi pour uddi sa yiɗi ude inchallah rabbi a naw fatiha aya temedare sa waɗi hen alhamdulillah rabbil alamin temedare sa safa hen temedare ɓaydu alhamdulillah rabbil alamin temedare arrahman rahim temedare ha fatiha gasi inchallah rabbi a looco no moƴƴi pour ubbe inchallah rabbi yaakaar naa leer na de ba waxaat ko ci olof pour mu gën a leer maa ngi jéggalu bu baax ci loolu nag waaye bëgg kenn ko ci ne man cee jariñu saraxulu bi nee na ci la bokk iti fatiha inchallah rabbi a siriñaani de fatiha a siriñaani pour fete no alhamdulillahi rabbil alamin inchallah rabbi baax na lool pour yaram maanaam a siriñaani pour fete ti anga safa alhamdulillahi rabbil alamin keme arrahmani rahimi keme maliki yawmi dini keme arrahmani rahimi keme maliki yawmi dini keme iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in keme asu nya safa fatiha ke asu nya safa aya bani keme nya safa aya bani keme nya safa anga safa ke asu anyeme anga nuguta a wutu ji muli fati de jiite maanaam ji ke a gire rumina alhamdulillah ji ke a gire
Gédé alhamdulilah jiki ak giri forage alhamdulilah maanaam ndox mi bu jógee forage baax na bu jógee ci teen baax na bu jógee ci robinet baax na anga nuguta a wanqi anga wanqe maxa wanqi joxe ke ay amaña maxa wanqi joxe am maña parce que Qur'an ñaani kitab Qur'an ay anta wanqi joxe de ke maña parce que joxe ke sobe ñaani ta Qur'an anta wanqi joxe anga faamu zire voilà anga wanqi place fotana voilà alhamdulillah azire ñaani waaye maxa wanqi joxe ay anta wanqi joxe de wallahi anta wanqi joxe ke maña anga wanqi joxe ke anga waxante ke problème ki anga ñande xibaar ki anga ñawa ingi fati de parce que explication ke Allah bi dama na la bo bindé Fatiha kitab pour ubbeeko laaye bu ni nga bind ko téeméeri yoon soo noppee bul ko sangoo ci wanag bul ko sangoo ci wanag baaxut de alxuraan kenn du ko sangoo ci wanag léeg-léeg nga dégg nit naan la man nga koo sangoo ci wanag ndax la ngay sangoo ci wanag sangoo alxuraan waaye mbind nga sangoo kay alxuraan la day wàcc foofa sangoo ko fa amul soobee mbokk wallahi dala yokk waaye du la wàññi sangoo ko fa amul soobe moo gën ci yow Faatiha kitaab nga bind laaye bu ni nga bind ko téeméeri yoon incha allah bi soo noppee nag lan nga cee dolli benn xaatim bu ñuy wax xaatimu Zulaymaan benn yoon boole koog bili wel ngel ak suufus marché sangoo ko juróom-ñaari fan soo bëggee ubbee ko suuf fulli nu wiiti lay di xaatim moom a faamu xaatim ñaani xaatim bu Souleymane nga koy booleel nga sangoo ko a nga wànqi beto ñeeri wala beto séegu beto ñeeru asiriñaani beto séegi asiriñaani maanaam 7 jours baax na 8 jours baax na waaye ne 7 jours yi moo gën incha allah bi nga sangoo ko juróom-ñaari fan waaye soo bindee Fatiha aaya bu ni téeméeri yoon nga boole ko li ñuy wax beliwel ngel nga boole ko beliwel ngel incha allah bi gannaaw ba nga bindee xaatima Souleymane ba pare nga bind ko boole ko beliwel ngel suuf si marché suuf si juma nga sangoo ko juróom-ñaari fan incha allah bi baax na lool ci ubbeekaay yaakaar naa li ma leen wax leer na ñaari ubbeekaay doy na bu ko defee beneen yoon ma ñëwaat ci yéen ci yeneen ubbeekaay am na ku ne ma hémorroïde laa bëgg mbokk yi garab yi dañuy bëgg di ko jox nit ñi waaye garab dafa am danger bu ci ne mbokk yi dafa am danger bu ci ne ku ci bëgg incha allah rabbi boo ñu wooyee rek bu ko defee ñu mën laa gindi fexe ba nga mën am garab yi mucc ay bi ñu liggéey ba mu baax nga mën koo naan te dara doolu daal waaye garab moom dafa am lu ci nekk ndax mbokk mën nga ne ku am hémorroïde jëlal garab sàngam nga def ko nangam ak nangam léegi ndax xale bi am ñetti at ak xale bi am juróomi at ak ki am fukki at ak ki am ñaar fukki at ndax ñooy yem ni ñu war a jëlee garab gi bokkuñ wallahi bokkuñ te bëgguma lu leen lor ci 88 la 628 19 05 88 la 628 19 05 yéen ñi ñuy door dak ñu ngi seen émission jotaayu xam-xam alxames ak altine ngeen ci ànd ak seen mbokk seen xarit Mouhamadul Moustapha Bassir waaye nag mbokk yi tey ñu wutu ko fi di waxtaan lu jëm ci wàllum xam-xam comme maa leen diggoon sourate Yaasin damay ñëw ak yéen ci ñaar laay jàpp ñett door yëkkati ndax xam ngeen ne fajar war naa fee teewaat incha allah rabbi ndax 0 heure jot na ba tegal ñeent ci ay simili fii ci studio Ndéem si yàlla Baye Diop yaakaar naa ñaari ubbeekukaay yi ma leen wax leer na ku mu ci leeru nag da ngay fexe bala maa jóg ca plateau bi nga yëkkatiwaat sa téléphone ñu mën la koo leeral incha allah rabbi 88 la 628 19 05 ñu ànd ak yéen ci sourate Yaasin ñaari laay jàpp ñett door a tàggoo bu du tàggatoo. fi ma gisee la ma taxam sëriñ bi rek a matam bawal mi cofeelam dafa fees ci man di fokki ak yees ci sama xol ba dootu rees fi ma gisee la ma tam moo tax ma def bu ma nee gees ci sama xol baa mu ne gees sunu diggante ne depees fi ma gisee la ma taxam di ma xamal te duma fit dolli ma xam-xam bu rafet dolli ma gëm dolli ma fit ki ma gisee la ma taam di ma yaral boppam ma yëg yar ba ci man ba ma di yëg lu ma yëgul ne lu ma yëg ki ma gisee la ma taxam wan ma jamono ni mu mel jàngal ma xel di ma bindal ci alliwuy mahfuusi xol ki ma gisee la ma taam di teew ma teew ci péyi xol gise mu taal ci lampi xol jum bu ma wan yoon wu ñu xal ki ma gisee la ma taxam jeqeel ma xel ràññeel ma xol xol du ne xel xel du ne xol
xola di xol xela di xel ki ma gisee la ma taam ruujal ma ji di ma bayal xiin lu mu xiin ci niiri xel taw lu mu taw ci toori xol ki ma gisee la ma taxam mu ñor taw lu muy taw ci xolu lan allahu akbar mbokk yi ndax wolofal bi daal masha Allah xam naa ne moom mën na di bàyyi xel bu baax a baax ndax dafa méngoog mu émission bi Moustapha Bassir moom xam naa ki ko tànnal lii xaw moo ko tànnal bopp xaw ma dañ ko tànnal la waaye tànn na ba am solo mbokk yi surtout Yaasin xam naa danaa ñëw yéen ci bopp bi ndax tàmbaloo nañ ko bu yàgg waaye pour mu àgg ay jafe-jafe loon ndax saa yu commencé mbokk yi fëgg liñ bi waaye incha allah bi bu soobee suñu borom dimanche ci émission Hilmul Kitab danañ ci àndaate yéen bu baax a baax gën leen ko laay biir du ñàkk nag fajar itam bu fi teewee dana am lu ñu leen laay biir ngeen mën cee jariñ waaye mbokk yi tey li leen andil mooy ñaari njariñ yu am solo lool jëlee ko ci sourate Yaasin bi jiitu mooy ki bëgg am waruwaay mbokk yi ñëpp dañu war a am waruwaay ñëpp nag mënuñ ko am waaye mbokk yi ndax bu ñëpp amee waruwaay du sotti de ndax lan du sotti ñii yëngu ci wàllum waruwaay transporteur yi sax transporteur yi ak ya si aju dañ am problème de waaye yàlla ñëpp am waruwaay waay ku sëmoor nekk te mu gën ci yow yàlla nga ko am li tax ñëpp mënuñ ko am mooy dafa am si ñoo xam ne gënul ci ñoom la gën si ñoom dara suñu borom di jox kon kenn ku ci ne la gën ci yow yàlla na la ko sa borom subhanahu wa ta'ala jox wallahi Mbacke Balla maa ngi lay nuyu di siyaar sëñ Cheikh na Mbacke ibnu Cheikh Abdoulahi la Mbacke waaye kenn du sama sëriñ Cheikh Mbacke ibnu sëriñ Saliou njàmbaar gi tekkaaral gi fu baax fu ne rek ndeysaan mu ne suñu borom daal bëgg naa nga moom fii def fa jàkk wala juma def fa sax juma la ñuy wax yal na la yàlla fay mbokk yi yow mi bëgg war a waaye jëlal lii may waaje wax nga bind ko incha allah rabbi waaye tam yow mi bëgg mucc si pexe noonu su laay bi jeexee danaa jël bi ci topp incha allah rabbi jox leen ko kon joyandiku leen jël ko ànd ak man ci Baol Médias FM 97.1 mbokk yi ki bëgg ubbi wala sax ma jox la waaw ki bëgg am warwaay mbokk yi na bind wa xalaqnaa lahum min mislihi ma yarkabuuna wa xalaqnaa lahum min mislihi ma yarkabuuna wa xalaqnaa lahum min mislihi ma yarkabuuna moom ngi bind 41 fois ñeent fukki yoon ak benn incha allah rabbi boo koy defee day mbokk da nga am warwaay da nga koy bind la ci gën nag mooy nga bind ko ñaari yoon wala ñetti yoon soo bindee benn naan bind benn sango bind benn takk incha allah dana baax la ci ëppati solo nag mooy nga fexe ba boole koog weñ ak la nga bëgg maanaam waruwaayu oto waruwaay gi nga xam ne nii mooy oto ba su fekkee da ngaa bëgg oto fexeel bu wut lu bokk ci oto nga bind ko sangoo ko ñetti yoon nga ko bind su la neexee bind ko naan bind ko takk bind ko sango day am solo loolu. am na si ñoo xam ne moom damay ragal ne suba da nga dégg ñu toog tanaan sëriñ laa ku bëgg a am waruwaay kaay ma defal la nangam mbir dafa aju tërbiyu waaye xëy rek bëgg jël dara naan da nga ci ñaan laat te fekk ñaan la ko ci sa bopp bu la joxee dara da nga koy xool sa bopp da nga koy liggéey ba gis njariñ la incha allah bi nga door ko def ku ko def ku ne nag gisoo si sa njariñ gisoo ko xoolaat ak sa bopp waaye incha allah bi lii moom ku ko def lu ne da nga ci gis sa bopp bu baax a baax a baax a baax ñaareel ba ku bëgg mucc ci lan pexee noonu ku ko saxal ku ne de incha allah bi da nga mucc ci pexe noonu muy lan laaya bi nga xam ne nii moo topp ci wa xalaqnaa lahum min mislihi maa yarkabuuna laaya bi ci topp mooy ban wa in nasax nuxriquhum falaa sariiqa lahum wala hum yunqasuun wa in nasax nuxriquhum falaa sariiqa lahum wala hum yunqasuun incha allah nan nga koy def di ko jàngale di raay sa kanam suba ak ngoon saa yu xëy suba bala ngaa génn sa kër jàng ko nga raay ko sa kanam boo koy def ba soobee suñu borom da nga mucc ci pexe noonu boo koy pexe noonu de lu mat a mucc la rawat na noonu bu mag bi te suñu borom subhanahu wa taala ne mooy seenam noonu dee leen ko noonu iblis moom la suñu borom wax ne mooy seenam noonu dee na ko noonu waaye tam ba mu waxee loolu tam wax na nag lan wax na ab benn laay boo xam ne ni moom la ñuy wax ne inni hibaadi laysa laka alayhim sultaanun mubiin inni hibaadi am na sama dëggi jaam ñoo xam ne nii suñu borom subhanahu wa taala nee na
moo leen tànnal boppam saytaane mënu si ñoom dara yàlla nañ bokk ci dëgg jaam ñooñu barkeb Cheikh Saliou moo ko xam naa kenn mën naa ñëw wala ñaara bu ko defee bala ñëw wala sax keneen ku bëgg ñëw mën ngaa ñëw bala ñëw tàggoo bu tàggatoo loolu ci lënt ci lii ñu doon leeral nga mën ci am ak leeral incha allah rabbi 88 la 628 19 05 bu ko defee rek mbokk yi bala ñëw tàggatoo bu ko defee bu ko amee ku ñëw rek ñu jël ko leeral ko leen doon leeral incha allah ñoo ngi jégalu baax ci seen jafe-jafe ci woote boobu nga xam ne nii nekkoon na seen jafe-jafe mënu leen yëkkati seen téléphone woote ngir ay bangi réseau kenn ku ci ne téléphone ba nga yor 50 xam nga ko bëgguñ di tudd nag muy nuru leneen waaye kenn ku ci ne ngant loolu la mën a tee woote xam nga ko ngant loolu yàlla na ko yàlla saa baram subhanahu wa taala saafara ba kenn ku ne man di lëjjante say mbir ku bëgg ñu lay dalal ci émission yu ni mel wala nga am marchandise moo bëgg indi ci kër gi ñuy wax Baol Média ci groupe bi muy jàll ci site internet bi wala muy jàll ci Baol Média TV muy BM TV xam naa léeg-léeg am na ñoo xam ne ñu gis Ibrahima Khalilullah sol benn mbubb bind ci BM TV ñuy wër duñ xam ban la waaye BM TV dañ koo tënk maanaam Baol Média la BM mooy Baol Média TV mooy BM TV ñu xam ko Baol Média TV boo ko defee incha allah da nga am Baol Média TV wala nga bind portail Baol Média wala nga bind rajo Baol Média ci Facebook bi da nga am incha allah bi wala nga bind Baol Média 24 boo ko defee rek da nga ko mën a am ci internet bi foo mëntu nekk ci àdduna bi da nga ko mën di teewlu mbokk yi damay wax ne yéen ñi nekk Sénégal rek waaye feexe leen ba seen mbokk yi nekk bitim réew di connecté wu ci site bi di am njariñ yi ngeen di am di xam li ngeen di xam ci Baol Média de leen ko wax boo demee boo la neex sax mën ko def statut soo duggee rek partagel def statut keneen dugg xam ne émission bi kat émission bu am solo li ko teewlu su ko defee émission bu jeexee mu jàpp ne fa la yem beneen émission bu ko ëppati solo ñëw mbokk yi di am solo lool ngeen mën di jariñu ci rajo bi leen di jariñ dee leen fexe ñu nekk bitim réew wala ñu nekk ci gox yu sori yi incha allah mën di ko teewlu am na ñoo xam ne barab yi nekk am nañu wifi am nañu yor connexion kenn ku ne connexion ba nga yor mën nga di ko bàyyi xel te lu yomb la kon dee leen ko def wala ngeen dugg ci li nga xam ne mooy Play Store nga télécharge application bu ñuy wax Sénégal rajo wala rajo Sénégal maanaam ay application la waxuma la rajo bi nga xam ne mooy rajo Sénégal bi de waaye rajo boobu ay rajo ñoo ci ne maanaam rajo Sénégal ñoo ci nekk moo tax ñu tuddee ko rajo Sénégal wala Sénégal rajo soo ko wàccee application boo ko téléchargé da nga ci fekk rajo Baol Média waaye nag boo bëggee lu gën a leer site yi moom macha allah léeg-léeg itam man nga di ñu seetaan en direct ci live yi ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp ñoo ngi sant ñëpp gërëm ñëpp soxna dëggin Baye Fall ñu ngi ko nii baax di ko ziara macha allah Pape Fall dëggin mii day yóbbante lu bëree bëri ay na yoo ci yow soxna Awa Sey Baye Fall ñu ngi ko nii baax di ko ziara waaye yaay Fall ñu ngi koy nuyu baax di ko ziara yaay booy Touré ñu ngi lay nuyu baax di la ziara macha allah gis nañ xéwal yi de waaw gis nañ xéwal yi bu baax a baax yàlla barkeel li des Serigne Sall ñu ngi lay nuyu baax di la ziara dañaan sa borom woyofal yaram bu baax a baax sa tout tànk yi nekk ci kër gi ñoom itam macha allah ñu ngi lay nuyu baax di la ziara dañaan sa borom gën leen a dëgëral bu baax a baax ba kenn ku ne lam bëgg ci lu baax sa borom defal ko loola lu koy njort bu baax a baax nuyu ak ziara mboolem ko xam ne ne doon nga ñu bàyyi xel ci 97.1 rajo Baol Média FM wala nga ñu bàyyi xel ci internet bi fu mu ci mënta doon ñu ngi leen di jégalu bu baax te di leen jégal di ñaan sama kàddu fekk ñëpp ci jàmm Serigne Cheikh Mbacke dañ koy ñaanal baax di sàkku itam ngeen ñaanal ko sa borom yàggal ko fi lool te wéral ko sëñ Ibrahima Diop ñu ngi koy nuyu baax di ko siyaare fii ci Gaabu waaye sëñ Ibrahima Diop ci Mbacke Baol daal xam naa maa ngi nuyu ñëpp siyaare ñëpp soxna maam Diarra Diop itam Touba Ngiraan ñu ngi koy nuyu ko siyaare baax nuyu ñëpp siyaare ñëpp mboolem ko ñuy bàyyi xel di leen nuyu baax di leen siyaare mbokk yi incha allah rabbi ku bëgg ñu dalal la ci émission bi da nga jaar ci numéro commercial bu fekkee yow mi ñuy seetaan live numéro bi boobu nga gis muy jàll ci ba écran bi boo ci wootee incha allah rabbi boo bëgg ñu dalal dañ la mën a dalal soo bëgg itam am looy jàllale ci rajo bi wala site bi dara mën a am ak jàppandal su fekkee yow mi nga xam ne nag danga ñuy bàyyi xel rek ci YouTube bi ci 24 Baol Média incha allah rabbi mooy itam boo jaar ci 77 177 43 70 77 177 43 70 incha allah rabbi da nga mën a jot waa commercial bi wala ci 76 496 17 77 76 496 17 77 wala ba léegi ci beneen côté bi 77 827 33 07
kon ñaari numéro yi sax xam naa jaar ci mooy tane ndax léeg-léeg mooy loolu 77 177 43 70 77 177 43 70 wala 77 827 33 07 77 827 33 07 foo mëntu nekk bokk soo bëggee ñu am lu ñu la jàllale ci rajo bi incha allah bi woote ci numéro yooyu boo aajoo équipe bu Baol Média def déplacement ñëw filmer dañ ko filmer su fekkee dañu arrêté danañ ko arrêté su fekkee da ngaa bëgg ñëw itam ñu dara la en direct ngay waxtaane xam-xam incha allah bi te mën na nekk su fekkee da ngaa bëgg arrêté loo bëgg rek incha allah bi Baol Média pare na pour loolu yéen ñi yor ay place itam Baol Média bàyyiwu leen bu ci kenn yor place mu rëy ba nga ne ah man du ma ko yóbbu Baol Média soo ko defee nax nga sa bopp place boo yor itam lu mu tuuti tuuti ba nga xeeb ko itam ne du ma ko yóbbu Baol Média yaa ngi nax sa bopp andi ko Baol Média rajo askan bi la ñëpp la fi nekkal kon Baol Média daal mu ngi noonu incha allah lu ci waay am rek mën ngaa ñëw fii boo ñëwee itam daal la ci jàppale incha allah bi ba li nga yor nit ñi mën koo xam nga mën di si jariñu di si jariñu Seydina Ousmane ku ko bëgg a jot fan nga jaar 77 la 861 53 25 77 861 53 25 77 861 53 25 mbokk yi maa ngi jégg lu baax ñi may envoyé WhatsApp wallahi gis naa ko waaye dama ci mënul dara maa ngi nii taal sama connexion avant may def émission ñaata message WhatsApp la am jamono ba may def émission ñaata message WhatsApp la am sama noppi itam ñaata message WhatsApp la am jamono bi maa ngi taal sama connexion ñuy envoyé message xanaa xamoo ne message yi nu mu gën a bëree ka envoyé message am day gën a nekk ci suuf te sama noppi itam di wuyu téléphone noppi am yeneen liggéey yu may def mbokk yi loolu rek moo tax waaye ñoo ngi jégalu baax bu ñu sañoon ku ñu yónni message WhatsApp dañ koy lire waaye loxo bi rek moo xaw a xat waaw moo xam nag téléphone ba mu ci mëntu doon ci numéro yi ñuy joxe ku ñu ci envoyé message am na ci yooyu nag duñ ko gis ndax suñu téléphone léeg-léeg xam nga téléphone ak ni mu baaxoo mel ngay defaraat ak lu ni mel doo gis sax lu ni mel waaw ñoo ngi jégalu ñëpp te jégalu ñëpp waaye daal bu ñu sañoon ko ñu envoyé message WhatsApp dañu koy teel a gis ñu nekk bitim réew moom ku bëgg itam ñuy gaaw a jëfandikoo sa appel message WhatsApp su boobaa la gën mooy boo gisee ñuy nekk en ligne ak ñuy woo su fekkee dañoo nekk ci rajo bi itam incha allah bi buñ noppee bu fekkee ne appel yi sonaluñu dañ lay yëglu bu ko defee nga mën ñu jox say soxla maanaam ñu mën a déggante ci yow ñu xam lan mooy soxla nga mën ñu ko diis luñ ci mën def te yàlla tax incha allah bi ñaan sa borom faj aji sa yor baat noonu ñi nekk bitim réew daal ku ñu si bëgg jot incha allah bi téléphone ba mëntu doon su boobaa moom dañuy woo incha allah bi bu ko defee ñu mën a déggante ak ñoom waaye la ci gën nag mooy bu fekkee ne WhatsApp la moom da ngay jaar appel mooy gën a gaaw yi ñu nekk bitim réew yi ñu nekk Sénégal wax dëgg yàlla dama leen ko ñaan rek waaye dama leen ko ñaan rek ñuy jaar ci appel normal bu ko defee la nga bëgg a lijjanti dana gaaw a sotti xam nga appel WhatsApp wala waxu WhatsApp du jeex da nga ñëw laaj ma dara du ma nekk en ligne wala du ma am temps ma dem ba am temps tontu la doo nekk en ligne nga dem ba nekk en ligne ñëw mbokk yi ñu ngi jégalu loolu wallahi buñ sañoon ko ñu envoyé message dañ koy lire waaye li leen ko waxee rek ñaata nit ñooy woote sax duñu ma jot fekk may jokkoo léeg-léeg ma nekk ci téléphone bi di jokkoo ci bee léeg-léeg ma nekk ci bee di jokkoo bu fekkee ne loolu damay daal asama WhatsApp ñu ngi koy jégalu baax wallahi buñ sañoon loolu rek la ndax am na ñoo xam ne gis-gis yi bokkuñ dana Seydina moom dama koy envoyé message da koy lire waaye du ma tontu xanaa xam ne ba ma envoyé message fekk ma nekk en ligne su ñëwee dañ mel ni luñ lire te fekk liiruñ ko waaw am na si loo xam ne day nekk ci xel doomu aadama da nga koy laal nag mu jàpp ne sax leneen la am na ci ko xam ne maa ngi koy waxaalee fi mu toll nii mbokk yi ñoo ngi jégalu baax a baax lu ci jublu ne borom bi subhanahu wa taala lu ci dëngal lu ne ci man mii la gàtt xam-xam Mouhamadou Moustapha Bassir nag moo fa waroon toog waaye nekkoon ci ay service moo tax judu fee toog altine la fi toog ak alxames Seydina Ousmane guddi gu ne ban la fi toog talaata ci guddi émission Nour Asrar wuutu fi Sëñ Mara Saw bu nekkee dimanche ci guddi dana fi teew ci émission Hilmul Kitab su nekkee talaata 6h40 dana fi toog ak àllarba su nekkee aljuma nag 7h la fi toog ba 8h50 incha allah bi jàpp 9h ñoo ngi jégalu ñëpp te jégal ñëpp. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. xanaa di leen ñaan mbokk yi kaamil bi ñu doon jàng incha allah bi suba bu soobee suñu borom bëgg nañ ñu jàng xatmu bi incha allah bi bu ko defee nag li ñu si jot a jàng si néew mbokk yi ñoo xam ne nag borom bi moo namagul yëf yi jeex waaye macha allah sant ñoom Moustapha Bassir ñoom Serigne Salihu ñoom nangam ndaw Bisri ñëpp daal baawa ñëpp am na ñoo xam ne bëgguñ sax seen tur jàll ci antenne bi mboolem ko doon jàpp ci liggéeyu xasida yi
salaatu ala nabi ñaan sa borom jëlee fi tawat si mbokk yi ñaan yi macha allah gis ngeen ko te gis nañ ko wallahi gis ngeen ko te teg ngeen ci seen bët ndax moo ñu defuñ dara dañuy sant yàlla yàlla moo ne de dem na ñaan ma leen di may ngeen ma sant ma leen di dolli amoon nañ yéene jàng 313 kamel waaye nag jaam ak bëgg-bëggam yàlla ak dogalam buñ ci toppoon booba léegi xam nga léeg-léeg dañuy toog ci émission yi war koo fàttali lan moo tax ñu fàtte ko borom bi la neex kon borom bi day mel ni liñ ci jàngal mooy moo bëgg guddi yi jeex ndax jàng nañ ko ba 313 kamel yi cete des tuuti waaye incha allah bi daal bëgg nañ bu soobee suñu borom ñu àggale ko incha allah bi xañ na nag yàlla mën naa dogal sax buñ ci suba daal xam naa daal bëgg nañu jàng ko damaa xamul nag suba dañuy jeexal émission wala bu ñu war a jeexal jokkoo sëñ Saliou jenn mu jàng xam wala daal dañuy bàyyi ba guddi ñu teew wala nu ñu def waaye bëgg nañ daal incha allah bi suba moom mbokk yi liñ ci jot a jàng ci ay kaamil bu ko defee danañ wax lim bi xasiidi yi salaatu ala nabi jërëjëf sëñ Tuubaa yi xasiidi moom macha allah yaakaar naa bu ñu ko lim moom noonu nañoo dem ba suba di lim ay wakkaana xan maraaxib gis bu muxaddimaat yéen ñëpp seen lim jot nañ ko Moustapha ba si jox na ay lim yéen ñi ñu envoyé macha allah jot nañ ko am na ñoo xam nag WhatsApp bi moom jot nañ ko gis waaye jëri leen tontu ndax gis nañ mbind mi am na ñoo xam ne jot nañ ko lire bu war leen tontu suñu téléphone am tuuti ba nga ay war a installé waat war a supprimer installé waat ndax léeg-léeg sa téléphone fees nga lire ba pare doo mën a tontu far ay appel dabaal la ñun ñëpp daal wax dëgg yàlla yéen ji gis nañ ko macha allah ñoo leen sant baax di leen gërëm di ñaan sa borom subhanahu wa taala gën a jàpp na mbir yi zahiran wa baatinan jërëjëf mbokk yi jërëjëf ñoo ngi jégalu baax a baax nag yaakaar naa li ñu wax leer na ci yéen émission Hilmul Kitab incha allah rabbi mbokk yi da doon am solo nag léeg-léeg ngeen di guddi laaj yu am solo di bëgg ñuy waxtaan ci yenn yi day am solo lool jërëjëf cant ngërëm ñaan na leen fajar danaa fi teew incha allah rabbi fi teer nag dim ak yéen 9h bu soobee borom bi subhanahu wa taala di ñaan mbokk yi nag ku may woo ku ne daal boo mënee bàyyi ba suba mooy gën ndax minuit jot na ba tegal fukk ak juróom ñeent ci ay simili te am naa nu mu war a defee nag mbokk yi kon nañ bàyyi ba suba rek incha allah bi jërëjëf cant ngërëm ñaan na leen yaari weti mel ni tan yu dal te kenn du réere benn yàlla sa barke maa la gëm bu ñuy teral man la xañee seen yi wowat ñu gañañee ñu gañalee ñu neefañee yàlla sa barke maa la gëm képpeen ba fay